5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile fukk ak juróomi commerçant rek la police daal di teg loxo mbir mi nag mi ngi am ndekki ni démb foofee ca marché Sandaga ginnaaw jàmmarloo yi ñu amoon rek ñoom jaaykat yi la ak way takk der yi lee li ko waral rek bokk na ci way takk der yi ñoo ñëw rek daal di leen yëkkati ca fa ñuy jaayee ñoom nag ñuy ñaawlu lu ñu mel ndax ña ngay wax ni rek bile dogal autorité administrative yi bañ koy jël waru nañ ci waxtaan ak ñoom ginnaaw rek bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi di waa Seneweb ña ngay xam ne nag fukk ak juróomi nag jaaykat lañu daal di jël rek yóbbu leen foofee ca police daal di leen rek teg placé garde à vue ginnaaw gi rek ñoom lañ leen di toppee sax ñoo ngay wax ni dañuy def rek trouble à l'ordre public ak rek daal di soobu ci ab rek manifestation boo xam ni ki la di préfet autorisé wu ko.